ndewoy say mane ndewoy alaykati kam mangala yaare yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain ànd ak décoration bu amul fenn ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façadu kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal établissement Khadim Rassoul seeni karo du jël benn yoon ndox ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu waaw kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul ña nga nekk ca Parcelles Assainies ca booru marché police ba seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44 établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies ca booru marché police établissement Khadim Rassoul. jërë ngeen jëf mbokki Sénégal jërë ngeen jëf mbokki àdduna rawatina yéen ñiy suivre seen site bi Lutte Sénégal TV. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di am mbégte ak kontaan comme ni ñu ko defee chaque jour rek di leen toppal làmb ak ñi bokk ci biir làmb ak ñi nga xam te ni ñu ngi doon dund ci biir làmb fépp fu ñu mën ci nekk rek dañ leen fay fekk dékk leen suñu micro waxtaan ak ñoom moo waral tey ñëw fi nga xam te mooy Derklé seeti kenn koo xam te mi ngi woon ci biir làmb doon ci liggéey lu am solo muy Cheikh Talif mais dañ jékki-jékki gis ko mu def benn recul xamuñu nag luy problème bi dañ koy bàyyi mu nuyu ñu ñuy suivre su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi Cheikh Talif maa ngi lay nuyu di la siyaar. waaw Thierno Dieng ñu ngi lay fay. di la ziar bu wér di nuyu waa Lutte Sénégalaise yëpp ñu nuy seetaan di leen ñaanal di sàkku baax ngeen di nu ñaanal. di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan ci réew mi jàmm. ak xewal ak tawféex ak sutura ndóol gi wàññeeku. xewal dikk loraa nga dakk. loraa nga dakk. am na solo boo ñu dee présenté à travers li Sénégal kan mooy Cheikh Talif. waaw xam nga Cheikh Talif nag moom dafa doon nit boo xam ne que. du dara. maanaam bu ma bëggee wax ne kan mooy Cheikh Talif rek. day mel ne maa xaw a tekki dara. te man xam nga ne di ma invité nii may toog di wax sax. ku ma rus dëgg. laa koy defal. parce que dama nekk ci yoonu. xoslu di dem ku ma jàppee dara man jàppee ku ma ne dara laa daal. parce que moo tax bu ñu lay laaj ngay tontu rek day nuru da ngaa important. te loolu. dina yàggal ndaw ci yoonam. di nuru ne tekki nga dara. man taalibe laa boo xam ne que daara sëñ Modou Diop laa jànge ca Ngaye Mexe. sëñ Modou Diop ca Ngaye Mexe. ca Ngaye Mexe. sëñ Cheikhouna Diop doon ma jàngal. ma bokk fa ak kii Mbàkke waa kër sëñ Fallou. ñu Xaadim Mbàkke moom sëñ Mame Mor Sam di sama xarit ñu bokk daara. waa kër sëñ. sëñ Baara. sëñ Omar Fall Mbàkke nekk fa. waaw waa kër sëñ Mbàkke Kajoor sëñ Cheikhouna Mbàkke ak sëñ Jili Mbàkke nekk fa ak sëñ Moudou Mbàkke. ak sëñ Xaadim Mbàkke ci Daaru Xudóos. ñoom ñëpp ñu bokk ci kii boo indee waa kër sëñ Mbàkke Madina. maam Xaadim Mbàkke nekk fa ak maam Thierno Mbàkke. nga xam ne que sëñ Fallou Assa Dieye yal na yàlla tas ci barkeem. amiin di doomu maam Thierno mooy seen waajur. sëñ soxna yëm Mbàkke jóge fi bu yàggul. boobu sëñ Mbàkke Madina di seen yaay. maam ni laal ko mën a limale. léegi nag xëy na boo ñëwee tamit. ci waa kër sëñ Mbàkke Bousso. waaw sëñ Cheikhouna Bousso nekk fa sëñ Sidi Bousso nekk fa sëñ Matar Bousso nekk fa. maanaam foofu amul ci waa kër sëñ Tuubaa yépp fa la ñu indi seen njaboot. nga xam ne ko ku ñu yar. ba léegi daara ji nekk fa ca Ngaye Mexe. waaw Cheikhouna Diop nekk fa daaray Touba ji. ñoom kii nekk fa El Hadj Bàcc Diop nekk fa. Ibra Diop nekk ca beneen côté ba Sidi nekkoon Kéri ñii nekkoon Njaxaay. maanaam daara boobu ku fa jógee. waaw foo taxaw ci àddina ñu xeeb la rek. ci yow la ci yow la. parce que bu dee fulla ak fayda. dañ la koy defal ba mu mat. bu dee maandu. dañ la koy defal man de leer na ma ne. xam ma lan mooy sama sikk mais ku ma joxoon 100 millions yi jàmbur. waaw defe naa bu ñu toogee ren ba déwén. bu ma ko laajaatee mën na ci jot. mën na ko jot bu ma triant dëgg dal. mooy mu joxoon ma ay 10 000 mu ñëw fekk am lu ci doon ay 5 000. ay 5 000 lu nu wecceeku. boobu mooy leer na ma ne triant naa mais sinon. nu ma ko joxee laa koy fekkee. noonu nga koy fekkee. beneen bi ci gëm sa bopp mooy. bokk ak Joe Biden président Amérique. waaw nit bu ngeen di fanaan. ak bokk ak yolaankat bi nit bu may fanaan. waaw différence bi muy def ci man du bëri. du bëri ndax dinañ la yar goo xam ne que doo doon ab ñaankat.
doo doon kuy wax lu dul dëgg ngir am ci dara. doo doon kuy xal nit ngir bëgg. lim lay jox pour mu jox la dara. pour mu kii comme yi xew ci dëkk bi. waaw dóor yi nga xam te dana gémmeñu gor. yaa baax yaa bon xaju ci. dëgg la maanaam wax la lii te gëm ma ko ngir am ci lii ëllëg. ki la doon waxal lu bon mu waxalaat la lu baax. dafa bari ci valeur yooyu di manqué. waaw leer na ma ne muy nit ñi nañu yóbbu seen doom daara. parce que daara ba léegi karo yi. waaw mën naa si fanaan. boo ma doon xeex tamit ci dara. waaw du ma doon tàppet. dañuy dem ba ànd mbëkk miir bi mu leer na solution amatul. ma soo ko dellu ginnaaw nga dellu ginnaaw. mais nga xëpp ma rek ma bàyyi la ak lu ma di doon daw. waaw du ma ko def. doo ko def doo ma jey tamit mën naa ko. parce que seetlul. yow mi liggéey ci télé. boo defee émission bu baax. loolu la wax démb toj nga télé bi. waaw démb toj nga télé bi. démb mooy doon bërki démb. waaw doonaat ëllëg. doon déwén kon loolu day romb jàll. nga xool tey exemple ci ku mel ne ay Cristiano Ronaldo ak Mbappé. dañuy dem ba bu ñu dugalul nga yërëm leen. nga yërëm leen. maanaam bu ñu defee lu baax. waaw fàtte nañ ko parce que lu baax. dafa war a féete ginnaaw nga koy fàtte. di jublu ci li ci sa kanam. li ci kanam fii nag da ngay séen ñuy jël temps. di xool ci luñ passé diw moo fi defoon lii man est-ce que xam nga ne bi ma ñëw ci làmb. avant ñu may yëngal ci yëg ci ràññee ko ci làmb noonu. waaw boobu RTS man lañ doon teg ci fleur yi 2006 Sénégal buy football may wax ci football bi. ci laa doon wax nan teg fee baal ba jublu ca bal ba te sore rek jànq ba ndax du nu wute coupe ba. dama yàggoon di jël ay engagement. waaw di waxee noo xam dañ naan kii mi ngi gaar wàlla El Hadj Diouf ak nangam fekk maa fi gën a bëgg El Hadj Diouf. man ëmmal lu baax. mukk ma di ci bañ a d'accord. dëgg la gis nga moment bi ne Tyson moo ŋànk làmb ji. waaw du ma bëgg mukk mu suux. moment bi ne Yékini moo ŋànk làmb du ma bëgg mukk mu suux. moment bi ne Balla Gaye moo ŋànk làmb du ma bëgg mukk mu suux. moment bi ne Bombardier moo ŋànk làmb du ma bëgg mukk mu suux. moment bi ne Eumeu Sène moo ko ŋànk du ma bëgg mu suux. bi ne Modou Lo moo ko ŋànk bëgg mu suux man damaa bëgg lu baax na ngi jag rek. muy jag rek est-ce que comprendre mais fii Sénégal dañoo yor malheureusement jikko boo xam ne que. dañ mën a fonk ku ñàkk. ak ku amagul. ak ku amul. mais buñ la amee valeur bu man di nekk ci yow mën na la fooyee. dëgg la man nag yooyu nekkuma ci. moo tax ma ne la bi may def ci football. waaw dama cee def ba ràññeeku. waaw boobu Pape Madi Diop. ci RTS. ak Daxaba Mamadou Ba Pape Madi doon ku mu gënoon jàppale ci lu bëri. léegi nga xam ne que objectif bi ma amoon bi kaan bi ñëw. boobu dama boole woon Walfadjri. waaw ak RTS di waxee ci ñaar yëpp. parce que comme boobu kenn fayuma ci dara mën naa boole di def kii. ma jël benn intention ma ne man de Coupe d'Afrique bii. damaa bëgg a def benn taalif boo xam ne durant kaan bi day daw pour soññu Lions yi. bi ma ñëwee def ko RTS muy daw technicien bu nekk Walfadjri mi ngi woon Khadim Ndiaye te nekk RFM. waaw Khadim Ndiaye jël ne da koy teg bis bu set temps ñaata yoon. te boobu Walfadjri doole bi mu yor kenn xamul nu mu toll. waaw ci rajo boobu mi ngi Sacré-Cœur. maa ngi gërëm Cheikh Niass ak samay xarit foofu ñoom Abdoulaye Ndoye Modou Diouf. techniciens yi fa nekkoon ñoom ñëpp quoi. léegi bu ma ñëwee def loolu. muy daw mais dooley rajo lu mu am tamit. mënul yem ak 2 minutes télé. waaw wallaay waaw. léegi bi ma ñëwee RTS wax ko Pape Madi mu enregistré ma benn ni ma yow kaan bi yëpp mën ngay def. chaque match Sénégal di def ba ñoom Moussa Ndaw maa ngi koy nuyu ak ñoom Pape Madi ci biir experts yi. dañ doon wax ne man lii may wax nii dafa baax ñu koy wax. Lions yi di ko déggal seen bopp. kii ne ko télé bi de ak foofu ñoom ñëpp dañ ci jot. te boobu gën naa nekk xale jóge daara ja waaw. te boobu waxu engagement yooyu laa doon jël. di waxee noonu pour ay dëgg. ci biir noonu bi ma demee ba kaan bi jeex. ma dugg ci benn émission ak Francesca. tous les mercredis émission bu tudd yor-yor. ma koy def nga xam ne que invité baag yépp man maa ko doon. lijjanti jëmmu RTS. foofu pour nga doon xale. ñu jox la yenn responsabilité yi. du yomb waaw. ci laa toog ma ne man bëgg na maa gën a wane sama bopp mais émission boobu. waaw nekk naa fa 2007 ba 2012. tous les mercredis may def thème d'actualité. di ko jàllale noonu. di ko doxal ba ay imaamu fu ne dañuy woote di ma féliciter façon yu mel noonu. bi sëñ Saliou jógee ci saayir. waaw ci saasi laa ci bind taalif ñëw wax bi ma demee Babacar Diagne bii. maa ngi koy nuyu. bu CNRA di ko ñaanal. yàlla defal ko jàmm ak sutura koo xam ne que vraiment da doon dem bay invité ay sëñ Sam Mbaye ak yooyu. kooku yàlla bu image am mos a yàqu ci àddina daal parce que.
jàmbaar la woon. mais moom tamit reconnaître woon na sama talent. parce que bi def ne ma moo ma ubbi ñu defal ma sama décor bopp. ma wax ci mu ne ma antenne bi moment bi mu gën a sensible pour ku ci wax ci nga mën a wax lu nit mën a dégg man reconnaître naa sa talent. léegi comme moom mooy jiite kër ga te reconnaître na ko te teewul boobu. may taqale nag di dugg ci biis dem di ñëw dara leerul. neexul quoi maanaam tey waaw dafa metti mais moom boobu bi may dem Touba sax moo ma jox xaalis bi may demee. boobu nag ci biir mbir yi metti woon na metti goo xam ne que. dama ne fii Sénégal ku ci def dara rek gëm ko. ñeme ci. parce que demoon naa bu ma doonoon koy xaddi. vraiment xaddi naa. xaddi nga bu yàgg. waaw parce que RTS am na ci ay caméraman yoo xam ne li ma pee añ. kenn xamul nu toll. léeg-léeg dama doon dem ba ci biir. ma ne man est-ce que du ma jël biir sa burle. parce que da ngay bëgg a dem. yor passe aller kese. passe aller retour bi des ngay ji calculer. est-ce que doo sikk saakal benn bi kii même. te yaay mosuma dugg mais da nga ko doon xalaat quoi. parce que mbir yi dafa jaxasoo woon. et puis noonu mu doon mel tamit du ma dem RTS mu ko toog moo fa soxla. bu ma amee lu mu war a def rek laay def. laay dem waaw dëkkee noonu nag mu dem ba làmbu kii ñëw. lambu bomb Tyson. ak Yékini seen deuxième combat bi. Seen deuxième combat bi mu ñëwee man ma ñëw xalaat ne war naa mën a def dara lu extraordinaire ci làmb. ma dem enregistré ko bi ma ko enregistré maa ngi ko enregistré sax studio Walfadjri. def ko ci CD ñëw indil ko Gaston Mbengue. pour même bu ma ci am dara idée boobu laa mun a. mu doon annonce làmb bi ma ko defee Gaston ne ma lii dañ koy dugal. fii mu doon annonce buy daw chaque jour. mais yàlla li muy def rek gis nga soxor yàlla na ci yàlla musal. ñaan dafa tardé. gis nga bi ñu defee loolu. gis nga moo tax ku ci yor xol bu baax. bul la def lu bon ba nga ñàkk ko. dëgg la gis nga boobu benn monteur bu nekk RTS. Gaston ne ko defaral ma lii. temps bi ko Gaston sant. lu mu dee jege na 1 mois. ci diiran bi. pour. mu def ko genre sport mu doon luy annoncé bés bi. monteur bi mel na dama ko def dara parce que xam naa mu calculer te jotewul dara. pour war na la léeg-léeg booy nekkee ci dara dafa laaj. nga jihaat ko. ndax da ngay dajeeg façon nit yoo xam jotewu leen dara. dëgg la mais xëy na nit bu baax lee neexu leen wala doo comprendre quoi. doo xam nu mu demee. monteur bi dama mujj di masla ak moom jël numéro di ko woo kii bi naan tey suba ba mujj mu mel ne réeral na la ko joxoon ma indiwaat ko. parce que même CD yi dama ko yor ci clé yor ko ci CD yor ko fu bari moom lay doon. denc ko fu ne waaw sama soxla dafa may jaral. déjà mën nañu ko def mu lancer bis bi avant. mais gis nga kuy def lu baax. boo koy yàqal da nga mel lu koy defaral. dëgg la yow mi ko bëgg a yàqal tamit da nga mel ne luy far yàqal sama. wallaay. gis nga ñu dem ba jub combat bi. Gaston am idée bu bokkut ak sax bi ma am. ndax kee la mu bëggoon farul sotti. moo tax Gaston dama koy ñaanal bu baax nit bu. imaasam ci làmb. politique sama yoon nekku ci côté boobu balaa xam nga dëkk bi dafa naqaree waxee quoi. imaasam ci làmb xëy na. nit yu bëri comprendre duñ ko mais man nit bu baax la. te dëggu. te buy jooy dëgg la ci moom buy ree dëgg la ci moom. loolu moom mën naa ko seede. Gaston Mbengue yàlla na ko yàlla gën a jàppale. ci avenir am ak njabootam ak mag doomam ji mag ji. makaan waaw di sama xarit ku baax. gis nga Gaston ne man dama am benn idée. lii. da ngay ñëw face à face taxaw ci kanam mbër yi. nga defe ko seen kanam. nga wax ko idée boobu noonu man du woon sama idée Gaston Mbengue la. kon maanaam Cheikh ci taalif yi nga doon def ci mbër yi. ci Gaston Mbengue la jógee. maanaam idée bi dëgg man maa am sama xalaat def ko mais na ma ko xalaate woon. ak nii mu taxaw ci kanam mbër yi loolu ci Gaston moo tax nga exploité ko foofu noonu. te Gaston tamit bi muy def loolu. idée ba mu amoon xëy na soxoru benn monteur la woon. parce que lan bëggoon mooy jël image su mbër yi. mu jël sama taalif ci suuf. muy daw. yow doo feeñ du ma feeñ mu doon annonce bés bi. waaw léegi nga xam day daw chaque instant. loolu moo doonoon sama objectif. dëgg la pour mu doon sans pub. mais monteur ba deful loolu. mel ne dara la te jotewul dara. te man taalibe laa ko jàppoon ak yooyu. ci laa yu mel noonu day am fu ne daal. day am fu ne waaw mënut a ñàkk. léegi nag bi mu demee ba jege si. Gaston am idée na lii da nga ñëw ci bis bi. defe ko noonu. léegi ci laa ñëw Tyson ak Yékini Tyson. waaw seen deuxième combat bi 2010 la. waaw pour gis nga da ngay wan ne la yàq li tax baaxul. boobu Modou Lo ak Balla Gaye ñi ngi war a bëree. le 21 mars 2010. léegi combat Modou Lo ak Balla Gaye. ak B4 avril. Modou Lo ak Balla Gaye dafa nëbbu combat bële.
waaw. xëy na yàlla defoon na ne amoon naa influence boo xam ne que mënoon naa ci jouer lu rare. mu jaay combat bële. mais benn boobu diggante RTS ak 2S concurrence bi dafa gënoon a metti. maanaam bayra bi da doon ëppee côté 2S quoi. mais man comme xam naa loolu yëpp. man maa defaral RTS benn taalif pour ci même ci concurrence bi. dem ba tudde bi ñu doon tooñ RTS naan ko rien tous les soirs mu tudde ko rafetal tey ak suba. rafetal tey ak suba. est-ce que comme daal wax. indi buñ fi wax ay direct ma naan duñ fi nekk di taqalee fii nangam indi defal taalif RTS di ko défendre. mais loolu yëpp mënu ma coûter ñaar dërëm. dëgg la mënuñu ma jox sama sens fi ma war a jaar yëpp. jaar nga dama fay jaar. pour rek. wane lu baax. muy metti léegi nag combat bi mu nëbbee bii bi ma ñëwee def nag Tyson kontaan Yékini kontaan mu doon lu extraordinaire. mais bi ma ko defee ba pare dafa am au lieu que boobu ñu jëlaat ma. gën maa dooleel. mais Malick Thiandoum moo ma doon gën a dooleel. ci RTS. lu muy def boole ma ci. lay woo nga ñëw waaw Malick Thiandoum nga xam ne que. sama xarit la ku bëgg dem rek ñëw na fi sama lépp di ko ñaanal koo xam ne que moom it dafa yor comme jikko bu mel ne bu Gaston bi da ngay jàpp que ne nit bi dafa fermé wu fekk noonu la baaxee comme daal léegi jëmmu Malick Thiandoum boobu di ma yombal yeneen opportunité may dem bi may dem ci làmb yi léegi nag RTS ci laa talkale ne man bu ma fi jàppee ne élément RTS la damay tënku damay tënku lim loolu dalaat ma bis nga bi loolu amee. ma toogaat ma ne man def naa mu jàll. mais kon du ma defaat lu ndaw il faut ma defaat lu extraordinaire. il faut ma yokkaat ko. il faut ma defaat lu extraordinaire. bi loolu amee ma toog. ma xalaat fan laa war a def après lam affiche bu mag bi njëkk a amaat. doon Lac de Guiers Modou Lo. yaa ngi gis ni may toppali. Lac de Guiers Modou Lo. foofu nag ci laa ne fi la mbir ba tàkkee. foofu ma ñëwaat Walfadjri. amaat fa beneen monteur boo xam ne que dama jàpp ne tamit ba léegi sama nit la de. bi may jóg ëpp na 7 mois. ñu tudde drapeau bi Sidy Lamine Niass. ci laa ñëw defaat taalif ay weer avant mu ñëw ubbi régie bi enregistré ma. ma wax ba géex. waa ji teg lim teg foofu. déjà man maa ngi bëgg même bu lig kontaanu na Sidy kontaan bu ñoom ñaar kontaanu na bis bi rëy. ma defaat loolu. ci làmb boobu. monteur ba téye ko ba benn moment ba combat bi jege si. mu ne ma dafa réer. mu indiwaat ma enregistré waat li ma enregistré waat gis nga affaire yi doo xaddi de. ma enregistré waat mais yàlla boobu dafa def dama mokkaloon taalif bi. ñëw enregistré waat ko mu toogaat mu naan tey suba naa ko monté bi demee ba ne bisu Modou Lo. ak Lac de Guiers tey la face à face bi méridien kin fat ma xam ne retard naa. te amoon naa samay idée. ma ne man tey man li waa ji yàqal na ma de. dina doy waar mais man plan B A C bu ma am dama koy topp. du ma xaddi ci bis bi. Bécaye Mbaye bi muy jógee Walfadjri. 2005 jamono jooju laa commencé woon di kii Walfadjri ma ñëw yàggul tuuti ci la dem. mais Bécaye Mbaye tamit moo ko Abdoulaye Lam bokk ci ñi ma doon gën di jàppale foofu. ci Walfadjri suñ relation boobu. dama ko doon continuer parce que man ni nga ma gisee nii. ñi ma doon jàngandool daara boo ma laajee ma woo leen léegi. Malick Thiandoum bii ma lay wax barki dem lan mujjee déggante. Bécaye xaw nañ gëj a déggante tuuti mais jàmm umpe quoi. comprendre wax maanaam amul benn nit boo may laaj. ci àddina. Abdoulaye Dembélé bii. nga xam sama nitu démb la ñi ngi déggante nii. Pape Madi Diop nii. comme ci man doon man Francesca bu soxlaa sax numéro yooyu yaa répertoire. comme man di doon man xam nit. tey suba nga fàtte ko foog suba ma fàtte la. dëgg la maanaam ku ma man di nekkal moom damay ñaan yàlla suñu sët di ànd. gis nga bi ma woo Bécaye Mbaye pour war ne la damay sàmm kóllëre ci loolu. dama doon def tabaski korité képp kuy sama nit. dama lay woo baalu àq ci bis yooyu. parce que bëgguma woote nit ki di nur ne ma am soxla wala mais comme bis yooyu symbole na. pour baalonte àq. léegi ci laa woo Bécaye Mbaye Bécaye ne ko man daal dama bëggoon nga boole ma ak lig parce que bëgg na ma taalif naa ci bis bi ak nangam Bécaye ne ma xam nooy def. yow ñëwal King Fahd rek heure sangam na la fa fekk. gis nga bi mu ne maa ñëwal. ni ma waxee bi ma ñëwee damay dégg ndigal nag bi ma gisee lig. du ma ko sax faale. da nga koy bàyyi ci biir. ma bàyyi ko noonu. parce que Bécaye voix ba ma jaarale. moo gën. bi ma nar a jaar bi ma ñëwee ak si ñu toog. ci biir nit yi journaliste yi di laaj xam naa benn côté xaw na ma fàtte ba mu yàgg mu ne am na loo xam bokkul woon ci bis bi. mais nangam ak nangam day doon surprise. man daal maa ñëw ak si jël micro bi di wax bi ma commencé.
bi ma nee lig nag fu mu tëggee ci coow lay déparé waaye njeexital ba ak ay yéeme. waaw naa nga indi naa ci Sidy Lamine lim laaj lépp. indi naa ko waaw lig kontaan. Bécaye kontaan mais bi may taalifal Lac de Guiers. waaw waa Modou Lo yi dañ mel lu nekk ci dëj te boobu làmb dafa garaaw. maanaam lépp dansé la quoi. bi làmb toll woon waaw. damay yàkkamti pare parti Lac. bu dugg ci Modou Lo ba dugg ci Modou Lo parce que bu ñu wax dañu jàpp ne maa far ak Lac. ma attaqué parti Modou Lo waa Lac mënatuñ ma mere. parce que li may waxaat ci Modou Lo ba mu naan bëre la def añ ba ñu koy dàkkante la xarañ benn yoon bi ko yàlla xañ dootul daanu mukk te di ko sañ. est-ce que comme naa ne dafa xaw a yàgg di ko indi noonu. waa Modou Lo yi melaat na neen. waaw mais ba léegi bi ma ko defee. ma daje Karajo. Karajo waaw Karajo sama benn xarit turandoo papaam la Mbaye Diagne. Mbaye Diagne bu dëkk Derklé fee Karajo doon tam nga xam ne presque famille la. bis boobu avant ñuy def kii bi ci la ñuy waxtaan mu ne doomu Mbaye Diagne siir la nangam. mu ne pourtant dama ñëw kër ga ñuy waxtaan ci noonu. waaw moom it mu jàppe ci mbiru sot. pour gën a jàpp ci sama mbir mu baax déjà kon man def naa lu baax ci kaw. waaw man daal maa dem face à face bi lundi leen ko def vers amoon nay xeex. waaw ay beeru bëccëg bi noonu. dañ ko enregistré format direct. waaw mais bi ñu koy teg ay veeru 23h minuit. te boobu maa ngi nekk si xeetu jafe-jafe yoo xam bu ma la ko waxee. non sa ay boobu. damay bañ a wax lu kii mais boobu. foo ma doon fanaan mooy loolu doy na waar. waaw fekk 2S amoon na benn rajo origine. dañ koy synchro. ak télé bi waaw. affaire bi daw nag ci la parce que déjà nee naa la bi ma jàllalee Tyson kii bi. waaw jàppoon naa ne visibilité boobu ci àddina. waaw déjà man fi ma tàmbalee sax RTS Lions yi. waaw mais comme bu lenn jàllee dañ lay fàtte après. da ngay lijjantiwaat foofu fëlewaat nga demaat ci naneen. waaw mais bii ci laa yëg ne. ba fii may waxe yow turu Cheikh Talif. foofu la demee bis boobu foofu la naawee. waaw parce que dama jékki-jékki boobu làmb. loo ci laal. waaw. lu tolloog bënu puso. day fës. mu ëpp la bopp waaw. léegi nag bi ma ñëwee ma jékki-jékki man sama téléphone di xar ma xëy ku ma gis mel ne war ngaa xam maay kan ci force daal ci àdduna bi. ndeysaan. affaire bi jaaxal ma ne li yëfu jinne la de man di doon naa génn ci télé. waaw def naa événement bu ne. waaw mais lii ma gis nii mosuma ko gis de. mosoo koo gis. léegi am na tuuti benn jumte bu ma jëwoon ñu jëlaat ko yóbbu ko insolite bantamba mu ñëwati. waaw di ko def affaire bi keeti léegi bi mu demee noonu. ma réussir ko. waaw léegi Lamine Samba. comme drapeau bi dañ ko tuddee Sidy Lamine Niass moom tamit mu ne ma man de bëgg naa nga defal. Sidy Lamine. bis bi lii nga def nii dama lay invité nga def ko. waaw déjà kon man dama doon sàkku pour feeñ parfois. mais léegi buntu baa ngi ubbi ñu di ma soxla. ñu di la woo mu ne ma da ngay ñëw def si ko ma ne man affaire guerrier laa war a def quoi. li ma waxoon ba ni yëndal àddina mooy li ma naan la nga defoon démb. waaw ma ne bu ma ñëwee yem fii li ma la naan moom laa waxaat war naa créer waat dara. ñëw waxaat. ci laa créer waat ñëwaat waxaat ci bis boobu. ci bis bi nga xam ne Modou Lo ak kii ñoo war a daje. ma ñëw mu ne ma bii nañ ko enregistré ma enregistré ko ci bëccëg bi bàyyi noonu ñu teg ko ci kaw public bi ni commencé noonu. waaw bi mu defee loolu ba pare beneen dernière face à face bi ñëwaat. mu ne ma da ngay defaat. ci laa ñëwaat boobu Modou Lo sax ñëw Lac moo ñëw. ak Pape Faye. waaw nga koy nuyu tamit bu baax léegi Nicolas Enko parce que boobu. dama doon dund kii bi quoi nit dañ demoon ba ci làmb bi. waaw dañ ma ci doon boole bu baax. bi ma ñëwee ci laa masoon dem ba Lac de Guiers waxoon erreur yooyu. mooy affaire xeet. waaw bi ma doon wax naan ñu moytu naan lii laa. dina waral naan lee laa. te mën na indi loo xam ne que. fitna bu ëpp. mën na taar ba gars yi naan ma yow Lac dafa sigi xol la rek nga tàppet xanaa moom nga wax man tamit. wax du ma koy gaaruwaale bu ma waroon a wax loo xam ne que lii. day arranger président Macky Sall. da nga koy wax faalewu ma ku ma ci wax lu ne. bu ma bu dee dëgg la. bu ma war a wax loo xam dafa war a arranger président Ousmane Sonko wala keneen ak keneen. du ma faale ku ma ci damay jël engagement nag wax. parce que dëgg man. ragal ma ko quoi moom la yàlla bëgg. ci laa wax kii boobu. ba bi ñu defaatee làmb ba pare tamit. ñu niil ci laa ñëwaat. ba ma naan Sidy lig. waaw Modou Lo ak Lac. du ma ne lépp a jag waaye gisuñu lu échec. gisuñu lu échec. est-ce que comprendre nga. maanaam ci laa indi rime ko entre ñoom ñaar daal comme drapeau bi dem nii. ci laa gis ne am na mën na tamit du ma def affiche bu ndaw. waaw comme xas nañ ba jàpp ne mooy taalif ci làmb yu mag yi. naa moytu yu ndaw yi. yu ndaw yi waaw. Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel.
Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-du6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-du6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.